ligéy nak serigne touba ñu ko jaayante ak yoonte ci haama jey sesine gannaaw bi mu amé touba jurum ñaari at té ligéy fa ligéy bu waral yoonte bi sallallahu alayhi wasallam fi ñu ko ci jakké daru khudus fekk ko ci l'ihtikaf lolu serigne abdullah mbacké léral nako ci woté magal haama tax sesine depo 1979 ligéy bi ñu gafé won serigne touba ak noni jamonoom léra na ci mbindum bopam fu mu fi tollu fune la ko fu suñu borom wax muy lam waxon rasulullah sallallahu alayhi wasallam bam fa tollu li ñu borom wax serigne bi ci mbacke baar gam togon don fa xaar dogal wa in yanquru bika alladheena kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka fi ci mbacke baari suñu borom dafa daari xamal serigne bi pexey noni jëme ci mom namako tewon yoonte bi sallallahu alayhi wasallam ci makk gamu nekkon don wote te noni bëgg ko lor maroni nañ ko tej ci ben barap mu bañete genn wala ñu fat bakanam wala ñu bindé ko gasse gogu suñu borom daf ko sakal ay sawabi sayir yo xamni
ay wax kat rek la ak isos bolé ci turu serigne bi ak takku mbolo mi top ci mom taxna seen njott ñaaw ci mom ñu jappané day dal ci seen kaw mba day nangu seen nguur gi wala day soufel seen bat wér yoy yep serigne bi nek makke bari serigne fallu mbake leral na namu fa nekké won ak sawu sayir yi nga xamni ci lu suñu borom jaar li genn serigne fallu dafa wax ni serigne bi dafa nekkon fi fi touba gi lu mat nangami at fekk na boba nek na fi waye teewut boba dafa bëgg dem rek jublu ci di jamm boromam jolof nak mu dem fa fofé mbacké bari gogi amna fa yenti wër la fam kep yalla atti digam ak touba bi ñu jaxassa ko bi ñu jël ci ko fi fekk na boba loolu la ni siiw dem dal mom boba mom la ni siiw dem nga amut sen sabab lu may waxit ay yaax kat rek digantem ak touba bi nit ñe ko jaxassi won ko ne ko ke dolem jema amé fofé ci sa kaw la jëm ci dafa bëgg xex ak yow rek motax nit ñi fi jëkkon defon fekk na mom dem rek la bëgg ci sama kanam lu lool lepp nak ma ngi tew dara umpuma ci tok na fa bam bis ku ñu wax mam abdou ñofa fekk deg deg bobu motax mu deg degu doole jamu yobbu fofé ak mbolo mam fa yobbu waja nak mam abdou ne borom ndar man kon na ko séti mu nako yow séti ko te ñu wax fa ne mu dem dik delu wat ci bis bu mu ñëwé fekk na sambalobe bobu moy bourba jollof bima abdou franté ci suba sambalaw bi bayiko ci jollof andak jollof gep ak xayel ya xam nga bur bu joge day ande al lu bare bare ak ay fascinari go ak lu ne mangi jono mom man ba mu dikke cierno serigne ibrahima fati mi nga xamne mo nekkon daru musa fek boba mo fa nek moy fa gagne jaar mu dikke ne serigne bi sambalaw bi di moy mo fi ñew mu ne ko na tekki te ñew ñu waxtaan laaj ko nak ba xam lu di aw yonam mu ne ko dara dafa dik rek fek ma fi ma dik diko nuy ci rek diko sargal mané sunu gana mu yendu fa ñu ganalé ko ngan go xamni kenn mësu ko gis cangon ci takusan mu gontu di dem fekk man mi amna mam di ñuy wax serigne mamour fall ñang momit mu and ak magi jollof gep ñam andal daanako ñoo ëppal lé waji andal ci bari ci takusan suuf la ñoo momit fanance serigne bi ñuy ak mom dalal ko dal bu melni ba mu dalun kele mam abdou mom gis ko demagut ci suba serigne bi yew sama mam jojje mu dem waje dal fay xey nak di delu tagu serigne bi ne ko ma ngi delu nak ndeke fek nak boba li mu gis fi mom lay waxe bu deme ba mu deme nak fek na sambalawé amana ab tampon bu mu da def ci letaram mu yakone mu yobbu ko ndax diko defarlu ma abdou dox nak ba dik fofé ñu diko defaré mu seen tampon yu bari nefa mu ne waw bi anako mom bi way anako mom bi bag ci bop sambalawé ñu ne ko bi de sambalawé bur ba ci jollof mako don defarlu mune ko ma gis way ndax paré na mune ko wa paré na fekk ay kayit nga fa yu bari mu fop ko def ko nit ko ci kayit ba sandi fe kayit ba melni amu ci soxla moy dem rek mu fexé ba yobale ko bam ko yobbo nak ba ci suba mu daldi bind ben lettre daldi wax ne man sambalaw de mak serigne bamba yow borom dar defarul no ngi ñew ci yow sama mak waxo na lu melni waye fekk na mom boko dafa bëgga daw dala woné la dikkel bam ko waxé ne ko bi sangam dana ñew def nangam ci jaka yang yang ja fekkana matna ab dir warlo sori mu daldi defaru ray nagam dal koy sel ay sel daldi walu ay baye yurul jeex ak lune ak sankal daldi xey dem rek bis ba nga xamé né mom la waxon borom dar né ko bo diké dana la nangam wax wajal lu ñang ñang bis bobé fekkana mu defaru ba jek borom dar bi mu xeyé ndar di dik nakamu aksi fekk ma ñaan ci guddii ba dem fekk ko fa alburi and ak jollef gep daw mu né ko man sambalaw bi man duma koku man man lima la wax mom may dik mak serigne bamba noy ñew ci yow ki mom dala wowon nun nak wowunu la no ngi ñew ma abdou bind li daldi signé def ko ci ambalo xam nga tampon bang ci suba bañu andé courrier ba fekk ci lettre bobale borom dara gis ko dalni nañ ma wol mam abdou mu dik nako li sawal la ya ko wara jang jang neké moko bindon mu jaar fa mu jaaro rek neko yow borom dar man sambalaw bi mak serigne bamba ak jollof gep defaru dik nañ ci sa kaw muniko li lo ci xam nak muniko len de la ci xam jappel rek ci xam serigne fallu leral na ni bi serigne bi tolo ci dem wona ne mo serigne mohour mustapha tek loxom sen bop ñom ñaar ni len deng na len yalla dem lolu bisu fukki fan la won ak juroom ñet muy bis bi serigne touba fabu won baye ak ndebotam ak talibem ak andandom ak rewum lepp dem la gir yalla rek tax ko djou lolou depok limu wax ne
قصوري خلت والأهل عني تفرخت لمده الذي عنه المديه خسير نوني لا دوخي ووتلي يون جيج موم دون كين يوتليوكو بوم دوخي با تولوك بارب بي دي جيوال فوفي لا داجي كارتي كي غورنور ندور يابولون مو ديك غير جاب سيكو نوني لوكو سيرن بي واخي جزاء شكور لهتو في جواب عبد اللطيف ولقيت وزيره الذي جمع جيشه الى تلك الدار المبنيه للتعلم والتعليم حاشيه ذلك اليوم في موده يقال له جيول كاتيغي سيرن توا داجيل تي كوماندان سيركلوب ندار دي لو كليرك جيتيكو مبولو مو تاكول لوي خيتي غاناي بي ني ديك انديال نانيكو با كولير سين صاح داغي جابني ام ريو لا ني سونغي ndax kérok le clerc bayiwul men mbolo momu japp ne mën na dik dolel ko fune dikal nañ ko fa gawari walu gawari bayiko njambu ba ci espace yi nga xamni dakaru ties lañu bayiko lepp ngir dajé ci serigne bi rek mi serigne bi jakarlo noni djewal li la suñu borom wax ak mom يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم الذين كفروا زحفا فلا تولوهم الأدبار ني رك لاكو سوني بوروم واخي وون سابا يي كيرو بدر با ني جاكارلو ييفير فكنا بوبو ييفير ييپ لول تي فليم ييپ لين غاناي واي تيوت لين سوني بوروم واخ موي بوغين جاكارلو نيوم wiilil bu len delu gaw jotaay bobu lu suñu borom delu ci wat kérok te jéewal jënd jëmm Serigne Touba ji téwal fa l'islam jëpp non mu mag bobu néwon ci gannaaw yéfer yi kérok badar te deen xirtal ci ñu songu julit ñu muy iblis mo nekkat batay ci gannaaw nasrani Serigne Touba jakarlo waye fofé soyna toroxna ndax lamu doon fexé ci jéewal suñu borom yamul ci ñakko sotal waye fofé daf ko nagulo ci serigne bi serigne bi bind nako wax ni ayyasmi llahu hinda jewali iblisa iznadituhu biyawli fofe itam ci jewal fala ko suñu borom bo ehlu badrin musta taguk ñom firne lolu moy li serigne bi wax ne asiru mahal abrari hina asiru wa zanna ida anni hunaka asiru masiri mahal akhyari lillahi bin nabi wa mali li ghayri llahi hawlu masiru donte noni dañu japp ne ku ñu japp la mom serigne bi neena bobu mi nga and ak ñi gëna baax ñi tanni fi mbolo mu tedd momu di ehlu badrin ñu boole serigne bi serigne bi da ñu don seelo rek ci bligeyum li ci fënde moy musta sakku leen dimbal ci ñoom lu mësa nekké ci suñu borom la koy bayyi mu def ci lam ci wara def ngor ga saway woy won badar ak jom bi nga xamni def nañ ko muy jakarlo yéféri nango tour sen dérëng ngir lu yëkëti l'islam mom la jenn jenn serigne touba ji defat ci lu aaji wul muy tour deret fofu ca jewal fa la serigne bi fanan kérok te bobu noni ngi sakku ak fananam kokki li di findel ni liñu japp ne dañ ko japp ndott kessel ngir mom serigne bi yengom ak dalam lepp dafa delu ci suñu borom ndax leerana fofu ne wa tafaraqna bayda liqa'ina bi iznillahi ta'ala wa bitu hunalika laylatul ahad bi izni man huwa allah ta'ala al ahad bi serigne bi joge jewal ci la ja kokki bisub dibeer fukki fan ak jurom ñent fofu la tambale way khassid ak asma wa ahlu badrin muy findel ne kenn la ci ñom di gëna woné taxo gi mu taxok ñom ak wétaliko gi mu leen wétaliko serigne bi mi ngi joge kokki ci guddi fanan ci louga mbolo mi andal li ñi bari bari bobu wax na ni mi ngi melni andul ak kenn ngir wétaliko gi mu wétaliko suñu borom fofé ci louga difa serigne bi accé fekk na fi mbolo mu takku mu dogu ci xarek nasrani mbañu dakkene bañu jex tak ngir bañu yobbu waye sen pass pass bobu lamuy deggu deggu serigne bi daf leena xamal ne liñu bëgg def matuko ngir mom liggey bi gëna mag mom lañ koy deflo muy agal l'islam fune ci luddul tour dere lolo waral mu nango teggo mom dongu ci yune ak nat yune ngir lu xel minde fi yeb bis bobu yit li serigne bi wax ne bi ghanina al jinan an ghazwatin wa an hawan bi lana taba zaman ma khabul khidami
muy bi xare badar jalli l'islam soxlaatu tour deret lolu taxaway serigne bi bis bi mom liko firnde lu ngi di yendu bisub altine ñaar fukki fan ci wéru safar ba ci takusan feulé jëlé sahar ci gar bi wuti ndar fofu yit la ko suñu borom wax mo tollu ki ni يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا واذكروا الله كثيرا نوني كو سيني بوروم واخي ديغنت بوبو ييب سيرني دافا ساخ سي جان القران اك دي جولي سي يونتي بي صلى الله عليه وسلم ديغنت بوبو لاموي خات خات سن سا واغنيو سي lamu da jëf digam ak boromam ci loolu la sax ba ñu ak sey fi ci ndar fi ya motale wëru safar ak wëru gamu ba mu dess ñaari fa ni ci mujju barab bi di ndar fekk na bobu moy ci gouvernement général di nek lepp luy xéetu jumtu way ci ay barabu liggéeyu kay ci ay kër soldar ay école di ay jangu ay kër labbe lepp nasrani fagu nuñ ko fi ba luy tax buñ fi ñëwé duñu nam France gañu jëgé won def nañ ko ci ba ci ay barabu tiaxaan ak lepp dir bi sëriñ bi nekk fi lepp luy jéxal bakkan jéf nañ ko seen digg ak mom ba ba seen katan yëm té loolu waxal nako bopam ndax wax na ni daj na fa lo xamni du ko netti mukk ngir diggam ak yoyenti bi ciofel gum ci am ngir xamni ay daraja la rek yuko suñu borom doon yëkëti diggam ak mom ولقيت في تلك المدة في تلك الجزية ما لا أذكره أبدا تأدبا مع غير مشكور لوجهي أبدا وذلك تربية الحي الذي لا يموت من كفاني أخذ سلاح بالمؤمن نوني لك وحيك إذا أشكر الحطوف بسرين بديكي ندار دانكو يوبو تي بارب يو دوغو يو خامني دوني نانغو كين فيك كوف يوبو نينكو تي بارب يو باري يو خامني نيك نتي دك بي لو ميلني في ديكر ген كليف اك سولدار سرين بي نيكون نافي اسيرا لهم والكل ثم يهور بوكنا سي بارام يوي في دي تولو بور نيك سي ندار دي جاردين دسي تي اب لابي بو ني واخ ديجي ماري سوسون كو جامونو سرين بي نيك ندار اتام كي لنج كو بوليك گاينو كو سخور گو خامني لنج سي جوب موي باينتي كو تيك بت وايي موم ليگير يونت بي doxna digam ak lepp luy lor ngir nim ko waxe wa man takun bi rasulillah nusratuhu in talqahu al usd fi ajamiha talim fan yoy mu fi am itam ci lañ ko wolu ci sen jotaay bu jeng bobu amone fi ci keur gorna muy ci jeuf fan ci wer septembre 1895 di conseil privé mu jotaay bi nga xamni moy jotaay bi gëna kawé ci lañ dan atté réew muy mandarga itam sen nguur bi lolu téway bo nga xamni ci lañ ci téw fëndeluko bu wër ndax ñafa téwul ñi la gouverneur ci bopam di borom ndar moko jité won commissaire des colonies chef de service administratif moy commissaire bi jité réew ñu note colonel commandant supérieur des troupes moy kilifa ak soldat yi nekkon ci bir réew mi directeur de l'intérieur di directeur bio atté bir réew mi procureur général médecin principal chef de service de santé di kilifa gi lepp lu aji ci walu keur docteur lieutenant de vaisseau délégué du commandant de la marine ak ndawal kilifa ak soldatu marine conseil privé titulaire conseil privé suppléant ni ay conseil secrétaire archivistique di secrétaire bior walu archive lolu fi la amé won ci keur borom ndar di keur gouverneur luñu xam ci xoup ak titel jëm nañ ko seen digg ak serigne bi ngir mu delu gannaaw ci limu japp ci witeur yalla ak leggeel yoonte bi sallallahu alayhi wasallam ngir fi ñu ko indi kenn ku fi mësa dugg ku ne say xalaat ci lu lay mësa lay gëna jëm ngir pexé ñaaw yi ñu lay wajal waye serigne bi
julli na fi ci seen biir di wone li mu doon séere rek naka jekk muy shahidtu anna allaha rabbul khalq wa anna ahmadar rasul haq séere na yàlla rek muy buur te itam yonente bi sallallahu alayhi wasallam mooy ki mu yónni ci mbindeef yépp loolu utulu ko waxtu utulu ko bis amalu ko barab lañ ko doon tuumaal it ay waxuñu añaan rekk la ak rambaaj ci luñu sukkariku dara wéru ci ndax weesuwul déggali ne yaa def nangam wala yaa wax nangam loolu di firndeel li sëriñ bi wax ne garul wara gara nasaara bi kaydihi wa zannu zunuuna wa zunuunu xuruur nee na iblis moo war nasaraan yi njortu la leen ay njort yu ñaaw ci moom bu mënatu ñu am xalaaju rafet jëmi ci wàllam bi ñu àttee ba noppi ñoom ci seen jataay boobu dañ faa wax ni le conseil privé après avoir entendu les rapports de monsieur Merlin et le clerc et fait comparaître Ahmadou Bamba a été d'avis à l'unanimité qu'il y avait lieu de l'interner au Gabon jusqu'à ce que l'agitation causée par ses enseignements soit oubliée au Sénégal bi ñu àttee ba noppi foofu seenub àtte lu leer la ndax ñoom wax nañu li ñu tuumaal sëriñ bi wane nañu it seenug dogu ci génneeku ci réew mi waaye waxuñu mukk la mu leen tontu ab tontoom nag moo war doon suñu taxawaay tey ab tontoom foofu weesuwul wéetal yàlla te buñ ko booleef dara nekk ci lislaam ñu dara koojut ak fànn yi nga xam ni moom la yeesalaat tey ci fànn yi noonu yépp muy yoonu muy rek waa daxalal ilaahu fi qulubi man tasababu fi naqlihi zaaka zaman ixraajuhu ila albilaadi naa'iya wa naal fiha fawqa samhi saariya sëriñ bi nee na ñoom nasaraan day suñu borom moo def ci seen xol li tax ñu génnee ma liggéey sama liggéey bii nga xam ni jëyu naa ci lool kenn mosu koo gis wala nga dégg ko ci fenn lii di gën a firndeel ne ñoom ay noonu jamono sëriñ bi rekk lañ ki nga xam ni moo gënoon am maanaa ci ak kéefér muy iblis moom la sëriñ bi jëflanteel ci yoonu jiyaadu nafs ba jële ci ndam lu kenn mosu la am muy firndeel ne xare bu mag bi mooy xare bi gën a mag ci lislaam doon bi ci gënoon a jafe te yonente bi salallahu alayhi wa sallam waxoon ko saaba yi bu ñu jógee Badar ku dimtu minel jihaadil askari ila jihaadil akbari noo ngi deel di feddlu suñu cant ci sëriñ Touba te di ko damoo moom mi nga xam ne moo làq daraji alshahidul akbar muy daraji ji gën a kawe ci xare bu mag boobu di jihaad nafs nguru nasaraan gi fi newoon pexe yooyu tëral nañu ko jaarale ko ci génne gi ñu fi génne sëriñ bi yóbbu ko Gabon mu dellu si ñu yóbbu ko gànnaar mu dellu si ñu yóbbu ko Thiéen ba ni ñu ko indee Ndiarème lépp ngir jubloo ko fay lislaam rek waaye pexe yooyu yépp teew sëriñ bi ci wéetal boromam la jaar ba yeesaat lislaam ci anam yi gën a matale fu ne ci biir réew mi sëriñ bi dundalaat na fi gëm yàlla gu wér si gën na nit ñi delloo na leen seen sag ci biir lislaam ci lu aajowul ñuy tuo seen deret jëf na lu tax jikko yi melo yi ak aada yi lépp maasa tënku ci wéetal yàlla te bañ ko booyek dara lislaam dellu di dundaat ci fànn yépp waaye lii lépp mi ngi ko amee ci bisu fukki fan ak juróom-ñett ci safar muy bisu màggal gu mag gi di bis bi nga xam ni sëriñ Touba wax na ni li mu am lépp lépp ci la ko amee ci bis boobu muy fukki fan ak juróom-ñett ci safar rek assalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.